Sëriñ Ahmad Tindodi moo xam muy góor moo xam muy jigéen ndax kër Sëriñ Ahmad Tindodi dafa nekk ci kër dafa bokk ci kër yi nga xamante ne nii tànk kanam rek la am waaye amul tànk ginnaaw kon mboolem ñi nga xamante ni dañoo bokk ci njaboot Sëriñ Ahmad Tindodi war nañoo xam ñooy ñan kon maa ngi soñ sama bopp di soñ képp koo xamante yaa ngi dégg sama kaddu ci carte membre yi nga xamante ne nii moom la ñuy defar nga fexe see am boo xamante ni sa tur moo ciy nekk ku la gis xam na yow mii ci njaboot Sëriñ Ahmad Tindodi nga bokk waaye Tigo laa abonné rek wala Orange rek te kenn xamul sa numéro loolu wóolu mbooloo boo ci nekkee da nga ciy ràññeeku mbooloo boo ci nekkee da nga ciy fees fi nga xamante ne nii moom lañ yaakaar àdduna ak alaxira muy sëriñ bi daf laa war a xam loolu mooy dëkk te li nga xamante ne nii moom lañ ciy def amul benn dërëm boo xamante ne ni day génn mbooloo ndax carte membre yi lépp luñ ci financé lépp loo xamante ne ni def na si duñu ko jëlee dara lu dul matériel boo xamante ni ci daayira bi la jëm su boobaa Mor Fall moomu ko Cheikh Touré moomu ko Ahmadou Diop Fall moomu ko képp ku bokk si Mawahibou Asfiya yaa ngi ci biir kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax leneen li nga xamante ne nii dañ koy soññee te fi mu toll nii mel na ne sëñ Ahmad Diaw Mbaye Diaw mi rek dégg naa keroog mu koy wax bokk na ci programme yi nga xamante ni moo gën a jege muy ñetti fanu barax la màggal boobu dañ ci amoon digal ci sëriñ Ahmadou yaar waat bu baax soxna maam Bali Diop ñu jiite soxna yi ak soxna maam Fat Dem ak soxna Njóobaloo ak soxna Ndeyloo mi doon wax léegi ak soxna Fadi Kay mi yore bagage yi suñ ko tuddee dana yóbbaale mboolem soxna yi topp seen ginnaaw yëpp ñu ñaan yàlla defal leen tawfeex sotti leen ay ngërëm comme ni ko soxna Ndeyloo waxe léegi di ziarawaat bu baax waa koñ bi góor ak jigéen mag ak ndaw di ziare sëñ Mbàkke mi doon def waxtaan wi léegi muy waxtaan wu am solo sëñ bi ñu ngi lay ziarewaat bu baax di ñaan yàlla gën a wéral baat bi yokk xam-xam bi ba naa li nga am ci yéene liggéeyal ko lislaam suñ borom àggale la fu kaw sa njort wax dëgg yàlla kontaan nañ donte temps bi gàtt ni kontaan nañ bu baax a baax di ziare sëñ Mame Mor Sarr mi nga xam ne moom mooy teewal Baye Axma muy jëwriñu kër gi nga xam ne bu fi nëwul rek mooy jël kàddoom kàddu yi leer na mat di santaat it waajur sëñ Modou Mbeng mi nga xam ne mu tax ñu ñëw fi tey sëñ Modou di nit ku baax nit ku sell nit koo xam ne daanaka ñun sax mënuñoo wax ci moom ndax yaakaar naa nekkoon nañu ak moom Tindodi xamoon kon sëñ Modou ñu ngi lay ziarawaat bu baax ci turu daayira fédération Mawahibou Asfiya góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ne ci réew mi ak waa diaspora bi seen xol sedd na lool ci dalal gi ñu dalale ndabal xam-xam muy sëñ Mbàkke nii nga jox ma njëkkut bi di ñaan yàlla lii say wajuru namm ci yow ba jox la sëñ Axma yàlla nañu gis lu kaw seen njort te ñun ñu nekk ak yow de rëccuwun lu sa wajur di la jëloon jox la sëñ Axma ndax xam nañ la bu baax kon nag ñu lay sant di ko yëgal mbooloo mi yëpp nga xam ne saa bu solee déguisement bi muy bleu orange bi rek nañ xam ne ci mbooloo mii la jëm si muy kër sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi di sant ay waajuram yu góor ak yu jigéen ak ñi nga xam ne ñoom la fi bokkal nekk sëñ Bass Mbeng ñu ngi koy nuyu mbooleem ñi fi teew ci góor ñi ak ñu jigéen ñi di wax ne tey dañoo génne daayira bi yët ko membre bii di sëñ Modou kon nag ñun ñëpp xam ne liggéey bi moom noonu rek lay doxe yaakaar naa daayira bi rek li ko taxoon a jóg sëñ Ahmad Tindodi dana woon du ma am daayira mukk di fam ñëpp di santaat bu baax xéewal lu ngeen man ren rek yàlla ngeen ko mën déwén ci barke sëñ Ahmad Tindodi jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ Aliou Guèye ci kàddu soññe yi matala yooyu kon dañuy continuer rek ñu jox sëriñ Amadou Diop Fall bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدنا ونبينا محمد المكين
wa ala alihi wa ashabihi wa radiyallahu wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. mbokk yi ko waa daayira Mawahibou Asfiya yi ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen siyaar bu baax di ko defee comme niñ ko defee talaata bu ci nekk rek nga xam ne dafa nekk ndigal loo xam ne moom sëriñ bi moo ñu ko joxoon yaakaar naa kon talaata bu ci nekk sax loolu nag xëy na kon moom moo ñu indi fii ñu sant yàlla bu baax ci may gi ñu may ñu fekkwaat di def tey bii ndax am na ñoo xam ne mardi bi pass te tey nekk na fi kon loolu lu jar sant yàlla la ñu ngi bu baax Serigne Modou mi nga xam ne moom lañ fekk si tey bii ak waa kër gi ñëpp ak ñi nga xam ne ñooy mbokk ak dëkkandoo ak xarit yëpp xarit yi xëy na mën nañ cee sax ku ci mel ne Serigne Mbacke bi nga xam ne moo doon def waxtaan moo am solo bii ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw sant bi rek ma xaw kii moom waaye borom xam-xam la macha allah yàlla na ko yàlla def mag mu am diine te yàgg bi lool te yaakaar naa mën naa dem ba yoon yi mu jël ba ko dogut mën naa dem ba waxuma la Sénégal waaye àdduna bépp mën nañ ko xam ndax wax ji leer na te teg na ko ci xam-xam li muy wax dana ko teg ci fenn du wax rek ci air bi noonu xëy na loolu dafa am solo loolu koy wax kon nag day war ne Modou ñi nga xam ne moo lañ fekk si fii te nekkul fii di jëkkoon bi di ànd ak n'importe quoi maanaam ku ñu gis rek ànd ak yow waaye mi ngi tànn ñi muy àndal kon loolu ñu ngi ci sant bu baax loolu nag lu jaadu la ndax yaakaar naa fi ñu jaar buñ ko gisoon mu ànd ak ñeneen ñun danañ jaaxle loolu waaye biñ gisee mu présenté ay xarit yu bari yow nga bokk ci yow ñu doon def waxtaan bu solo bii nga xam ne mën nañu jàpp ne sëriñ bi rek moo la ñor ak liggéey bi kon ñun suñu xel day gën a dal ci moom loolu nag lu normal la ndax fam jaar ak ka ko yar yaakaar naa buñ ko gisoon mu def leneen moom danañ jaaxle waaye li ñu gis mu def moom dañuy jàpp ne lu normal la kon nag ñu ñaan suñu borom seen ànd bi yàgg lool mu defal leen ay xewal ba kenn ku ne ci li nga bëgg li nga yéene rek ci lu baax suñu borom jàppale ci na mu gën a yomb te musal ci lépp li nga xam ne ay yàq la jóge ci nit wala ci ne wala leneen kon xam ne ne sart yi bari na lool buñ ko fi dee lim dana xaw a xat ndax ci temps bi lay doon waaye kenn ku ne daal da nga xam ne boo bindoo moom sart yi lay teg li nga ne moom nga ci man soo ko defee da nga mën a bokk ci mboole bi soo ko defut it fali laay xam ne ñu xam ne yow moom yàlla naru laa dimbali kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gën a soññee ci université Cheikhoul Khadim bi nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha da ko jox njaboot Cheikhoul Khadim te ñu am ci kër Sëñ Ahmadou Ndori kenn ku ne na ci damm sa loxo nga def sa addiye na xam sax ñu ngi ñëw waaye nag nañ gën a baral jéego yi ndax Sëñ Ahmadou Mokhtar def na communiqué ne bu ñu jógee rek yi daa tasaaroo moo tax mu ne wala tanaasaxu fatabsalu wa tas'aba riihukum ndax loolu na ngeen ko moytu yaakaar naa nag bépp ànd boo xam ne sëriñ bi moo ko lal loolu dana ci mën a ñàkk yaakaar naa ne bu dee ñi nga xam ne àdduna rek moo leen tax a jóg moom boo gisee seenum ànd lu ci bari bari da ngay gis fii tey nit fii boo ëllëgee gis ko feneen loolu li ko waral mooy àdduna di leen tax a jóg waaye su fekkoon ne yàlla rek moo leen ñor kenn ku ne fa nga toog doo fi jógee kon nag loolu ànd te yàlla tax nag day dàq intérêt personnel moom foo ko gis ci ànd rek jàppal ne yàlla tax koo jóg kon nag loolu waxtaan am solo la ñu koy sant ci ko gërëm kon nag daayira bi nga xam ne moo di Mawahibou Asfiya yi nag moom moo demee noonu ndax ñi ci bokk ñëpp rek dañoo fas yéene bu soobee yàlla kenn ku ci nekk rek ñu boo plateau bu ci nekk ñu ngi lay gis nga génn dem sol sa yére ci yére boobu ñu sol di déguisement bi tamit jamono yàqu na yàqu boo xam ne léeg-léeg sax mën ngaa gis nit ñoo xam ne mën nañuy nekk dalee décoration naan la yow de lii boo ko toppee xaalis doo ko am kii ba danañ di jaar ci naan da ngay dem ay daayira yi nangam nangam am na ñu mel noonu am na ñoo xam ne noonu la ñuy xalaat te bari na ci dëkk bi te da ngay xaw am problème ndax ñooñu boo ko ci demoon tey doo murit moom mu dal sa kaw xeex yow wala mu wax loo xam ne doo ko fàtte kon nag yaakaar naa ne naka la nit mën a wax yu demee noonu wax yu décoration yu mel noonu yëpp nga di ko dégg nag ba pare yow nga continuer di def li ngay def loolu mooy wane yow ko am fu la nga ci li ngay def ndax lu baax moom noonu la mos a demee diine moom képp ku ci mos a yëngu rek daanaka da ngay daj ay wax yu mel noonu ay wax yu lay décoration ay yoo xam ne da lay naqari yoo xam ne daanaka bu fekkee da ngay choisir lu yomb rek mën ngaa def sax ba li nga waroon def doo ko def kon nag loolu moom mooy li nga xam ne moom Modou mii yaakaar naa buñ ko indee tey jii ñu gis ñun ñëpp ñu toog fi waa kon bi ko doon gis muy sol yére bi di génn yëpp danañ xam ne fii la jëm si woon te li mu doon nekkul ay caaxaan nekkul ay loo xam ne koo gis da nga ko ci xeet jàpp naa ne ku ko daan gis naw ko tey jii da nga ko gën a naw ndax bi nga xam ne fi la daan ñëw mooy fii daawut dem feneen ci loo xam ne ay caaxaan la kon nag képp koo xam ne nekk nga membre ci biir daayira bi tamit yaakaar naa lu mel ni bis dana ñëw ñu jox la ko
bu mel ne daayira nag moom dafa am ay sart yi ci nekk rek moom ay ndigal la ak ay tere ay sart la maanaam boo xam ne bokk nga ci rek dafa am ay règle yoo xam ne moo nekk ci biir rek te loolu yëpp am na ci benn boo xam ne boo ko xoolee ci l'islam doo ko ci gis maanaam daayira kenn mënu ko séparer ak l'islam ndax yëpp ay ndigal la yoo xam ne dafa yàlla du ko digle ba noppi ñu ñëw ci mbooloo nag dañoo wax ne al jamaatu rahma maanaam mbooloo bu ñu àndee li ngay def day gën a yomb ay na ci daayira bi nga gën a mën a mi ngi mel ne ci message social bu ñu jëlee social rek ci nit ñi maanaam nit ki bu fekkee moom kese la moo ko yor bëgg ko doxal yaakaar naa bu ko mbooloo mi songee lay gën a gaaw ci bu ko kenn bëggee yor di ko doxal ci misaal maanaam bu kenn ni taxawoon fi tey mën a génne 50 000 ñu dajale fi lu mat 100 personnes kenn ko mën ko génne xam nga loolu day gën a bëri foofu laa bëgg a waxee bu ko defee nag loolu lépp dafa nekk ndigal loo xam ne suñu borom digalu nañu ko ca ànd gi nga xam ne moom la digle woon nit ñi war koo ànd bu dee loo xam ne tamit waaw lépp rek ci ndimbal la jëm rek di jàppale doomu aadama daal ndax doomu aadama dafa nekk loo xam ne suñu borom da ko fonk yaakaar naa ne fonk boobu mu fonk doomu aadama moo waral mu tëral lu mel ne asaka nga xam ne nit ki saa boo demee ba am xaalis boo xam ne mën nga ko denc ren ba déwén te laaloo su boobaa asaka da ci wax loolu nag yaakaar naa ne xëy na sax mën nañoo jàpp ne ak sooxe am na ci moom ci côté yu bare bare waaye yaakaar naa bu amoon ni mu war a amee nit ñu bare bare tey ci problème yi nekk duñ ci nekk yàlla mi nga xam ne noonu la ko santaanee yaakaar naa bu fekkee dafa am beneen kuréel bu sosu ci biir diine di def lu mel noonu ci wàllu ndimbal yooyu ay loolu moom dañuy jàpp ne ci ndigal yàlla la bokk waaw xëy kon ndax asaka moom ñi nga xam ne ñëpp noonu la ko suñu borom sant ñu jox leen ko boo xoolee daayira bi nga xam ne dafa dajale xaalisam di ko joxe du génn ñooñu parce que moom dafa leen juróom-ñetti nit ñoo xam ne ñoo ci war a jot léegi nag amul kenn koo xam ne tey mën nañoo génn fii ci am xaalis ci daayira bi dañ koy dimbali nekk wala ñu dugal ko ci loo xam ne ci yoonu yàlla la te mu génn juróom-ñetti yooyu kon nag loolu jàpp naa ne ku ci nekk rek war nga jàpp ne li nga nekk li diin la nga fonk ko def te xam ko bu baax te xam ne lii du ay caaxaan bokk ak yeneen association yi ngay gis wala yeneen groupement yi ndax adduna moom fi ne yëngu bi bari na lool fi ne kenn ku ne ngay woote waaye nag di xam ne ci yoon woote bi ngay wuy ci dafa am solo kon nag loolu xam naa ne dinaa waxtu yi nga xaw a guddi te sëñ Ahmad Tindo di dafa doon wax ne bu ngeen di réunion jigéen ñi balaa jant beesoo na ngi leen yeewu ñu di kon xëy na toujours rek dañ koy sóoraale bu ñu génnee tamit di ci xaw a rawati kon xam naa kàddu gi ñu ngi koy tënk foofu rek di sant di gërëm ñëpp di leen siyaar bu baax di rafetlu teewaay bi nga xam ne teew nañ bi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di nuyuwaat bu baax mu sidmoodu bi nga xam ne moom lañ fekk si bi ak waa këram di nuyu ay waajuram ak ñett ñi nga xam ne tey ñoo été sunu doon teewal ko si ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci teewaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëriñ Amadou Diop kon dañuy jox seen mën a faral bala waxtu wee jot mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daayira Mouhadul Asyaam kër sëñ Ahmad Tindo di góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp di jaare ñëpp tey jox ñëpp seen wàccuwaay bi leen yàlla jox ñu ngi leen di ñaanal jàmm mooy ñu koy sàpp ci yéen di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci daayira bi rawatina tey génnee bi nga xamante ni Sawan TV télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg muy diine ak jamono pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné bu leen fàttee ba class bi ndax moo leen di yëgal xew-xew ji ak Sawan TV kumpa tàggoon naa